lahu bada fi ibtidaai al amri maadilatun lillahi adlun bada fi taalika al umami bada feeñ na lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ibtidaai al amri ca njëlbeen ak mbir ma maadilatun maanute nga xam ne ñi bokkaloon di nàmp ci génn jigéen su nàmpee wenn wi sax du nangoo nàmp wi ci des daf leen koy bàyyil Cheikh Al Hadj Malick ne lillaay kaaw téef ñeel yàlla wala lillaay kaaw téef ñeel ndey judi aji neexam soow addulum maanute badaa boo xam ne feeñ na fii taalikal umami te yooyele jamono ndax loolu kenn xamu ko woon ci xale jara nizaaun kabirun fi kafaalatihi wa bilxalimati xassa alqadru fi lqidami jaraa daw na nizaaun xëccoo kabirun gu rëy fi kafaalatihi ci kan moo koy yar wa xassa te jagleel na alqadru dogal ba fi lqidami ca njëkk bilxalima ca xalima saadiya ne moo ko dara nàmpal ndax ñi doon wut xale yu nàmpal bi ñuy ñëw xalima moo ci gënoon a yooy mbaam kenn nangu koo jox sa doom ndax xeeb ko loola moo lay wadal ne yàlla moo ko ko jagleel ne konoon du ko jël konoon duñ ko ko jox fa maa yuaddu wala yuxsa allati laqiyat fataatu saadin min al ayaati wal ibami Cheikh Al Hadj Malick nee na fa maa yuaddu mu neefu ta lim wala yuxsa mu neefu la takk allati la nga xam ne laqiyat daje naag moom fataatu saadin cam sa moom giir bani saad la bokk te mooy xalima min al ayaati ci ay kéemtaan wal imami ak mbiri dund bu neex te yaatu mbaam mi bi muy ñëw moo desoon gannaaw yooyu lool bi mu ñëwee bañ teg ci yonent bi dafa jékki-jékki rek gën a suur mbaam yépp jiitu leen gën caa gaaw ba noppi boole koog di wax mbaam muy wax naan ki gën ci yonent nit ñi moo nekk ci sama kaw ñu dem ca kër ga gàtt yu yooy la yoroon dama la ci tuddal yenn rek nga xam ne yanaat yi dañu taf ci biir bi ndax ñàkk soow bañ demee gàtt yooyu yépp dafa am soow kër gi neex am naataanga Cheikh Al Hadj Malick ne kenn mënu koo lim mu di la ci tuddal yenn rek ataanuha sabaqat ma daaka aadatuha wa jaat al bidau wa jaat al bidaa shaatul jaddi wal izami ataanuha mbaamam ma ataan nag buñ koy wax mbaamu jigéen la ximaar mooy mbaamu góor sabaqat jiitu na ma daaka te déet jiitu ga aadatuha di baaxam da daan des gannaaw waaye bi ñëwee màkk ba mu jël yonent bi teg ko ci kaw moo jiitu mbaam yépp wa jaat dikk na albidaa lu musta am na xam nga qul ma kuntu bidaan min ar-rusuli albidaatu muy innovation mooy loo xam ne lii musula am njëkk a am loo teg shaatul jat bi gàtt ba nekkoon di dund ci jamonoy bekkoor wal isami ak tartar gàtt ya itam seen yenaat ya dafa ñàkkoon soow ba tafu ci biir ya waaye bi yonent bi duggee biir kër xalima gàtt yooyu yépp dañoo am soow mu di la wax nag yonent bi nan la doon màgge ak ni mu gaawe shababuhu ma gulaamun shabbahu abadan wal yawmu shahrun wa aamun shahru dil karami shababuhu màggam nga ma gulaamun déet benn xale shabbahu di ko màggati abadan mu ko pang wal yawmu li nga xam ne moom lay màgg ci bés shahrun kudul moom ci weer nga koy màgg wa aamun li keneen kudul moom di màgg ci at shahrun ci weer la koy màgg moom yonent bi shahru dil karami mooy weeru aji tedd ja te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li keneen kudul moom di màgg ci weer moom ci fan la koy màgg li keneen kudul moom di màgg ci at moom ci weer la koy màgg nga ne ko Maodo joxe ci firnde mu ne xabaa bi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daalil gada mumsikal judraani daa himami xabaa raam na bi shahrayni ci ñaari weer bi muy am ñaari weer la mën a raam fil jiimi bi muy am ñetti weer alqiyaamu lay jóg di taxaw wa fii daalin bi muy am ñeenti weer gadaa la mujje mumsikal judraani di jafandu ca miir ya wala sàkket ya daa himami mbir mu muy boroom a yittewoo ca la muy jafandu wa qudratul mashi fi haa'in wa asraa fi waawin wa fi zaayi yasaa saaya muxtazimi wa qudratul mashi ak mën a doxam fi haa'in ci juróomi weer la
wa asraa gaaw na ca dox ba fii waawin ci juróom benn weer wa fi zaayi bi muy am juróom-ñaari weer nag yasaa lay tox saaya muxtasimi doxuk aji dogu nga xam ne boo ko séenee xam ne yitte lay dox sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko kañ la wax mu ne fii xaa takallama fi taan fasaxatuhu fi lyaai yurmi wa yuyi absar aljusumi fii xaa ci juróom-ñetti weer takallama la waxe fii taan ci juróom-ñeenti weer fasaxatuhu la doge la ca la mën a waxe loo kaabaabu loo dog la bu ngeen waxee ak yonent bi mu yey la te du kulookat filiyaa ca fukki weer yar mi lay sànnee wa yuyi muy lottal absaral jusumi way dàq yaa sànni loo mën a jam su ngeen diiree dana jam te doo jam min qabli aamayni jafran kaana daa adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi min qabli aamayni la njëkk ñaari at kaana nekk na jafran di aji dëgër jafran di mbër daa adabin di boroomi teggin xam nga li ñu xamoon la plupart ku bëri doole day ñàkki teggin wala dafay arrogant day gis boppam moom nag loolu fekk ko ca lillahi kaawteef ñeel yàlla darru adibin baaxu aji yaru moo ne woon addabani rabbi fa ahsana taadibi aji baax joo xam ne shabba màgg na fil yutumi ci njirim loo teg taqabbala ra'sa shaatun fi shuhudi xali matin wa qad sajadat wallat ila alganami mi ngi lay limal yenn ci kéemtaan yi am na gàtt boo xam ne xalima dafa toog yonent bi toog gàtt bi ñëw ba ci yonent bi fóon bopp bi daldi sujjóot dellu ca gàtt ya taqabbala fóon na shaatun gàtt ar ra'sa bopp yonent bi alil ahdi dikri la wala alil mahhud fi shuhudi xalimatin ci teewaayu xalima wa qad sajadat sujjóot na moom gàtt ba wallat mu dellu ilal ganami ca gàtt ya abuhu ansha min shukrin bi thaniyatin loo ngeen def de alhamdulillahi rabbil waahibi ni'ami abuhu bàyyi njaabalam ja mooy azzair ansha sos na kooku mooy xaaris ibnu abdul uzay kooku mooy abuhu ansha sos na min shukurin ci sant bi thaniyatin ci yoonu ñaareel alhamdu mboolem xaadi cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla lii waxi Maodo la de rabbi sama boroom alwaahibi ni'ami kadi aji maye ji xéewal léegi nag way ya nga xam ne moom la doon way bokk na ca moom xaaris alhamdulillahi alladi aataani hada algulaama tayiba al adraani ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagle la yàllaa koy jox nit waaye du ku mu neex yar ko du ku mu neex jur ko du ku mu neex nàmpal ko loo teg wa baada aamayni wa shahrayni shuqa lahu sadrun wa fi lbaxsi wal israai lishalami wa baada aamayni gannaaw ñaari at wa shahrayni ak ñaari weer shuqa la xotteef lahu ñeel yonent bi sadrun ab xol mu ànd xale ca àll ba di sàmm xale yi jékki-jékki rek seen ñu yore lu weex tër yonent bi ñu daw ci kër gi ñëw wax si ko seen yaay muy xalima bintu saadiya xalima daal di ànd ak boroom këram muy xaaris ibnu abdul uzay bi ñëwee ñi ngi fekk yonent bi mu toog ci kër gi di lox di yàlkat ñu wax ko mu ne ñaari nit daal ñoo ma daane xar sama xol bi génn ci lumbuwum ñuul raxas ko xalima nag ne lii wóor naa ko jël delloo ko ba la ma cee yaraangaa fekk kon ñu ngi lay limal moom Cheikh El Hadj Malick ñaata yoon lañu xar xol bi moom yonent bi kon bi mu amee ñaari at ak ñaari weer xar nañ xol bi wa fil ba'si bañ koy yónni suqa lahu sadrun xar nañ xol ba wal isra'i bañ koy rañaane li shalami jëm baytul maqdis ndax ci turu baytul maqdis la bokk shalam moo tax juif yi bu ñuy nuyoo danaan shalum kon ñetta ngoog wa sadrahu xatamat yumna al amini falam yuxsha alladi fihi xatman gayra muttasimi moom ngeen def de
wa xatamat kaskena yumnal amini nday jooru ku ñu wóolu ko te mooy jibril sadrahu dënnam ba falam yufsha te siiwalut alladi la nga xam ne fii nekk na ca xatman ak kaste gayra muttasimi te du mu añi damm opération boo xam ne du ciseau du dara luñ ko ñawe te dënn yonent bi mënuloo koo gis ba xam ne xaroon nañ ko xam nga kon delloo gu njëkk gàngoog muy bi mu amee ñaari at ak ñaari weer xalima ne lii wóor doomi jaambur ji yaraanga lee mu fekk ma ci naa ko delloo mu dem yóbbu ko li ummihi ama xamsin rudda sayiduna karaddihi qablu xiina shaqi min zaami rudda dellef na sayiduna suñu sang muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ummihi ca yaayam ama xamsin atam juróom boobu juróomi at laam karaddihi naka dellooga qablu ca njëkk xiina shaqi waxtu wa ñu xaree xol ba min zaami ngir tiis moo taxoon mu delloo ko moom xalima waaye bi mu demee amina dafa xam ne mi ngi indi xale bi waaye doyalu ci ragal yaraa ngaa tax amina ne ko yóbbul xale bii ba mu juddoo ba tey nii la mel bët bu set ngay gis ci moom lu la jaaxal yooyu yëpp dara la ko dul wàññ jëlal yóbbu moo tax Maodo ne la lakinahu raddahu iddaaka amidatun li dhiri mimma tuqaasi minhu min alami lakinahu waaye li fi nekk raddahu delloo na ko moom amina iddaaka booba te mooy bi mu amee ñaari at ak ñaari weer aminatun amina fan la ko delloo li dhiri ca ndey njaabal ja muy xalimatu saadiya nga ne ko lu tax mu ne la mimma tuqaasi ngir la nga xam ne day jànkoonteeg moom minhu ca moom min alami ci mettitu xol xam nga xalima indi na yonent bi ngir ragal yaraanga waaye nag affaire baa nga ko jàpp metti ko lool ñu dem alfaslu assadis fi dikri wafaati ummihi sallallahu alayhi wa sallam wa jaddihi abdilmuttalib wa wilayatu ammihi abi talib tarbiyatahu ba'da wafaati jaddihi wa ma yataallaqu bi dalika sallallahu alayhi wa sallam buntu juróom-benneel bi dana la ci wax kañ la juróom-ñaareel bi dana la ci wax kañ la soxna Amina faatu ak maamum mu góor mi Abdul Muttalib ak méngoo gi nga xam ne baayam bu ndaw bi de Abu Talib méngoo na ay mbiram yar ko taxawu ko gannaaw bi fi maamum mu góor mi jógee di Abdul Muttalib ak lu aju ci loolu wa aama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabii bi abwaa aw zuxumi wa aama arbaatin atum ñeent ci dundu yonent bi aw sittatin wala juróom benn halakat la faatoo kan ummu nabii yaayu yonent bi fan bi abwaa ci place bu ñuy wax abwaa waxoon nañ ko diggante Màkka la ak Madina awi zuxum wala place bu ñuy wax zuxum zuxum itam ci turi Màkka yi la bokk zuxum dégg nga ca anaasara nag soriwu ko loo teg fan lañ ko denc fii daari raa'iatin qabran laha dakaral qaamuusu fiha bi aynin gayri munajami fii daari raa'iatan ci kër ku ñuy wax raa'i'a dakara tudd na alqaamuusu téere bu ñuy wax qaamuusul muxiit lil fayrus abadi qabran bàmmeel lahaa ñeel Amina boo demee ci téere bu ñuy wax qaamuusul muxiit fayrus abadi moo ko bind nee na ca kër raa'i'a fa lañ denc sayidatuna Amina fiiha ca kër ga bi aynin ci ayn muy raa'i'a gayri munajami goo xam ne kenn tomb ko nga ne fu mu jëmoon ba faatoo fa mu ne la kaanat turidu ila al axwaali zaa'iratan wa fi l iyaabi qadaatin min alxakami kaanat nekkoon na moom Amina turidu di nammu zaa'iratan siyaare muy nemmeeku ila al axwaali jëm ca najaayam ya wala najaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa fil iyaabi ca dellu ga nag bi mu demee ziyaare leen bay wàññi ku dellu si màkk nag ci yoon wi alqadaa dogalu dee ba aatin aji dikk la min alxakami tukkee ci yàlla léegi nag werantee ngoog yaayu yonent bi ak papa yonent bi
ëllëg fu ñu jëm boroom xam-xam yi gëstu nañ ci bu ngeen demoon ci téere bu ñuy wax jawharatu tawxid bu Ibrahima Laqaani indi na ca waxi boroom xam-xam yi daanaka yépp dañ ca werante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na xutba benn waay ñëw ne ko ana sama papa mu ne ko ma nga safara wax nañu ne waajay dem yonent bi ne dabal leen ma ko ñu woo ko mu ñëw waaji ne ko an sa papa yow mu ne ko ma nga safara loolu benn riwaaya la am na beneen riwaaya dafa wax ne yonent bi def na ko boo rombee bàmmeelu yéefar na nga ko bégal ca safara muy ay werante nag yu bari waate way juru yonent bi wu góor ak wu jigéen ci ahlul fatra lañu bokk ahlul fatra boroom xam-xam yi ñetti xalaat lañ ci am mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon diggante Isa bi ko yàlla yëkkatee te yónneeguñ yonent bi diggante boobu amutoon yonent mu ñooñu dox ci diggante bi ëllëg seeni mbir te yowmal xiyaam nu muy demee xam nga bàyyi yonent bi ak yaay yonent bi ci lañ bokk am ñu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ñooñu ñoom dañ leen di bàyyi rek ñu jàll ndax wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula yàlla moo ne man duma buggal kenn lu dul damaa yónni yonent wàcc ay téere ne leen nii la ñu bàyyi lànk ñëw ëllëg ma soog leen a mbugal te ñoom loolu amuñ ko am ñu ne déedéet bu yowmal qiyaamee ba ñu taxaw foofa lañ leen di nattoo laaj leen ci wàllu ngëm ak wàllu def lu baax seeni tontu nag la cay juddoo foofa la ñuy dem am ñu ne déedéet ñun daal dañuy def irja mooy seeni mbir daal dañ koy jël rek bàyyi koog yàlla ba xam ëllëg lu muy def ñun ci xalaat boobu la ñu ànd dégg nga waaw ñu yónni ko liñ ko yónni daj àdduna bi ak temps bi yépp ba keroo àdduna di tukki mais ku dul moom dafa am benn période boo xam ne ci lañ lay yónni dafay amit benn area ci anglais mooy espace foo xam ne fa nga yem comme par exemple dinaan la yemal ci dëkk sàngam yonent bi nag amul loolu kon moo tax Isa bu fi xasee jóge moom yonentam dafay daal di arrêté bokk la comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku ñëw gannaaw Isa te yonent bi ñëwagul diggante boobu ci ahlul fatra ci ngay bokk mooy les gens de l'espace loo teg xakka suyuuti yu am ñuy wax sayuuti yi naylal maadinayni najaa tan laa tuxil qawlahu wallahu dul karami xakkaa nettali na a sayuuti imaamu sayuuti bi ngeen xam boo demee tafsiru jalaalayni ñaar ñi ko bind kenn ku ci nekk jalaal nga tudd kii moo tudd jalaaluddin almahalli place bu ñuy wax mahalla ca Égypte fa la dëkk kii tudd jalaaluddin asayuti place bu ñuy wax asyut ca Égypte fa la dëkk ñoom ñaar ñoo def tafsiru jalaalayni kenn ki nag mooy sayuti xakaa nettali na asayuti boroom xam-xam bu ñuy askane ci asyut place la bu nekk ci Égypte naylal maadinayni amuk ñaari mbell yi muy way jur wu góoru yonent bi ak way jur wu góor wi wu jigéenu yonent bi najaatan ak mucc nee na ñoom àjjana lañ jëm Cheikh Alxaaji Maalik ne la laa tuxil bul jombal qawlahu waxam ji wallahu yàlla dul karami boroom ak tedd nga yonent bi yaayam ak papaam dem àjjana Cheikh Alxaaji Maalik ne loolu du lu jomb mukk du lu jomb nga ne ko Maodo lu tax mu ne la li anna rabbaka ma bil ajzi muttasifun wa daa axafu min insha min al adami li anna rabbaka ndax sa boroom maa muttasifun déet muy aji melowoo bil ajzi ci lot man na ko wa daa te dugal leen àjjana axafu moo gën a yomb min insha in ci sos leen min al adami tukkee ci ñàkk ak dugal leen àjjana lu mu koy wàññi dugal leen safara lu mu koy jëriñ wa ummu aymana baada al ummi taxmiluhu li jaddihi shaybat alhamdi rida al adami kay bi ñu arrêté mi ngi bëgg lëndëm de mi ngi lay wax nag bi Amina faatoo nag kan moo indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abdul Muttalib xam nga li ñuy def ànd ak sa bon muy sa jànq Amina bi muy dem daf daan ànd ak ummu ayman moomu nag moo daan jël yonent bi di ko sanga ka def yooyu bi Amina faatoo nag moo jàpp ci loxol yonent bi indil ko Abdul Muttalib ne ko yaayam faatu na déedéet ci Amina yaayam jële ko ci Amina yaayam xam nga yaayam faatu na ñu ngi ci
ñu ngi ci waa ama arbaatin aw sittatat ummu nabi ci lay nekk wa ummu ayman baraka bintu Saalaba la tuddul ummu ayman dàkkantal rek la baraka boobu nga xam ne moom la ñuy dàkkantale ummu ayman baadal ummi gannaaw bi Amina faatoo mi yaayu yonent bi taxmiluhu aji yenu la ko wala aji jàpp ci loxoom la nga ne fu mu ko jëmee Maodo ne la li jaddihi ca maamam ja nga ne ko maamam jooju kan la mu ne la shaybatal hamdi borom bejaaw bu ñu sant ba arrida ka di ku ñu gërëm al azimi ka di aji màgg Ummu Ayman moo jàpp ci loxo lu yonent bi ba indi ko ne ko sa sët baa ngi nii yaayam faatu na mu di la wax ne nag yonent bi ci juróom-ñaareelu atam ci la wànnente wu méttee fi saabi al aami wal haadi ataahu bihi fa yaa lahu ramadun fi shiddati al alami fi saabi al aami ci juróom-ñaareelu atu yonent bi wal haadi aji jubal ja te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ataahu dikkal na ko bihi ci atam juróom-ñaar ma damir ji ci atam juróom-ñaar ma lay del fa yaa lahu woonaa kéemtaan ñeel ko ramadun wànnent boo xam ne fii shiddatil alami mi ngi ci tartal métit wànnent wu métti moo jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba nag ñu ne lu ñuy def ñu ne am na fi benn labbede bu xam docteur dañ ko fa yóbbu wudi ila rahibin tabbin yaqulu lahu dawaa'uhu riiquhu farja ila alxarami wudi yóbboof na yonent bi ila rahibin ci benn labbe tabbin bu xam docteur ku ci am expert la ci ba ñu demee nag yaqulu muy wax lahu ñeel yonent bi wala lahu ñeel maamam Abdul Muttalib wala ka ko yóbbuwoon ne ko gis nga kii daal dawaa'uhu saafaram riiquhu mooy aw lorom nay tooyal ay lorom ci loxoom rek di ko ci def farji delloo leen ko ilal xarami ca Màkka ndax gaa yi juif yi moom rek la ñuy wër buñ ko gisee buñ ko mënee rey ko wal jaddu fi l'aami yamshi libni zi yazanin li kay yuhanni'ahu fi lmulki wal imami Maodo ñu ngi lay limal yenn ci yi nga xam ne xew na ci at moomu mu ne la wal jaddu maam ja te mooy Abdul Muttalib fi l'aami ca atam juróom-ñaareel ma xam nga muy alil aadil mahud yamshi ma ngay dox libni zi yazan muy jëm ca sayfu ibnu zi yazan nga ne ko lum fa doon wut mu ne la li kay yuhanni'ahu ngir na ko ndokkeel fil mulki ca nguur ga wal imami ak mbiri nguur ga looloo ko fa yóbbu woon mu demoon nag di ko ndokkeel ba mu demee sayfu ibnu zi yazan ahdaahu jamman wa bil mardiyi basharahu bi asdaqi al qawli sidqan gayra muttahabi ahdaa may na moom sayfu ibnu zi yazan wu Abdul Muttalib jàmman alal ju bari wa basharahu mu bégal ko bil mardi ca ku ñu gërëm ko muy yonent bi asdaqil qawli ca gën jaa dëgguy wax sidqan ci dëggu gayra muttahami du mu ku ñu tuumaal moom sayf ibnu zi yazan lam waxoon Abdul Muttalib ci sëtam bi yépp gis na ko mi ngi lay wax at moomu ba tey ca xew kama gada fihi yastasqimu saaxibahu min ajli ruya wa rabbi waajibul yatami ngeen def wala yutumi yatami la waaw kama gada naka la mujje fii ca atam juróom-ñaareel ma moom Abdul Muttalib këy yastasqi muy sàkkoo nàndallu li ñuy wax baaw naan booba Makka dafa am at yu yàgg mu bekkoor mu saaxibahu mu ànd ak yonent bi xam nga lu taxa min ajli ruya ngir géwantu goo xam ne ku ñu wax Ruqaya moo ko géwantu woon boo demee ci siiral xalabiya wala yeneen téere yi indi nañ ko Ruqaya moomu ibnu abi Sufay ibnu abi Hisham ibnu abdi Manaaf soxna sa Abdul Muttalib la woon ibnu Saad daf koo limaale ci ñi nga xam ne tuub nañ gàddaay dem Madina wax jooju nag lu mat a seetaat la ndax diggante bi dafa sore lool lu mën a am rek géwantu googu mooy Quraysh dañoo amoon ay ati bekkoor yoo xam ne yàgg na seen alal yi ci bari dee ndax seen alal li ci ëppoon jur la gëléem la woon ak i xar nit ñi itam tàmbulee ñàkk
moom Roqaya moomu nag ci géwant mu gis ci géwant loo xam ne daf na ko yéen waa Quraysh xale bii ngeen yore nga xam ne dana nekki ab yonent jël leen ko ngeen génn dem ca dett ndeer ya su ngeen demee ngeen ñaan fa yàlla dana leen may taw loolu moo tax Abdul Muttalib xëy ànd ak yonent bi ci atam juróom-ñaar mooma dem ñaan taw yàlla may leen taw min ajli ruya ngir géwant goo xam ne dañ koo gisoon ci ne bu ñu baaw naa ne ànd ak yonent bi yàlla dana leen may taw Cheikh Al Hadj Mali ne wa rabbi maa ngi gin ci sama boroom ñu ne ko kan la mu ne waahibil yatami ki nga xam ne moom dong mooy maye taw keneen du maye taw de diw tawal mu taw day wax rek mi ngi lay wax nag Abdul Muttalib kañ la faatu ama thamani wafaatul jaddi da hanamin wa xaatimin wa anu sharwaana dil karami ama thamani atam juróom-ñett ci dundu yonent bi wafaatul jaddi la faatuk maamu nabi mu góor da hanamin mu dund li mu tàndarma boo seetee 1040 la nun 50 muy 90 haakabeen muy 95 ans booba juróom-ñeent fukki at ak juróom Abdul Muttalib moom la dund wa xaatimin ku ni wa xaatim itam ca at mooma ca la faatu wa anu sharwaana bañ la doon waqul yalagun itam ca at ma la faatu dil karami kay boroom ak tedd nga dégg nga ca at moomu nag di atam juróom-ñett ba ca lañ ko jële nag jox ko baayam bu ndaw ba muy Abu Talib Abdul Muttalib bi muy bëgg a faatu dafa dajale doomam yi ne malgré Abu Talib li muy ñàkk-ñàkk wante taxaw bi mu gis ñu war koo taxawu yonent bi tette ko Abu Talib rek moo ko man mu ne nag nañ ko ko jox fiihi gada li janaabil ammi abdi mana fin min wasiyati jaddin mushfiqin rahimi fiihi ca atam juróom-ñett ba gada la mujje moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li janaabil ammi jëm ca keppaar ak baayam bu ndaw ba muy Abu Talib soo ko xamut abdi manaaf mooy abdu manaaf mooy Abu Talib nga ne ko lu tax mu ne la min wasiyati jaddin jóge ci ndénkaaneel maam joo xam ne mushfiqin aji sopp la aji ñewant la rahimi aji yërëm la sët ba yonent bi bi mu amee fukki at ak ñaar baayam bu ndaw boobu di Abu Talib ànd naak moom dem tukki dem Saam li ko waral mooy Abu Talib daf daan commerce comme waa Màkk yépp keroog bi mu xëyee nag na day dem yonent bi laxasu ko mu daal di koy ñeewant li yonent bi tuuti am fukki at ak ñaar dafa ànd ak moom fi xubbihi ammuhu qad raaxa maahu ila shaamin li an balaga busra daway isami fi xubbihi ci fukki at ak ñaari yonent bi ammuhu baayam bu ndaw ba di Abu Talib qad raaxa dem na maahu ànd ak yonent bi ila shaamin dem Shaam li an balaga ba ñu yegg busra dëkk la bu ñuy wax madinatu xuraan daway aysami mbir mu muy waroom ak mucc ñoom ñaar mbir mu ñuy waroom ak ñoŋ ñoom ñaar dara dalu leen lamma ra'aahum baxiira qaama yukrimuhum wa kaana laysa yubaali fi mururihim lamma ra'aahum ba mu leen gisee baxiira jarjis la tudd benn labbe la qaama taxaw na yukrimuhum di leen teral wa kaana te nekkoon na moom jarjis mii di baxiira laysa yubaali daawut faale fii mururihim ca seen romb ñoom daanañ ko romb di dem Shaam ak a wàññeeku waaye daawul yëg ne sax ay nit jaar nañ fi yoon wii nga xam ne dañoo ànd ak yonent bi nag daf leen a teral kon loolu am na lu mu tegtale mu defar wenn ñam nag daldi leen di woo bi mu leen wooyee xam nga sénégalais yi sax ba léegi am na ñu koy def maanaam ñu woo la lekk ngay dem di wuyi ne xale yi toogal bul dem moo tax taxallafa albadru anhum fi rixaalihimi fa qaala fadcuuhu fa taxliifu lam yaqumi taxallafa wuutu na demut moo leen wuutu ca seen bagage yi moom yonent bi ñu ne ko toogal fii ci bagage yi ñu dem wuy ji Baxiira taxallafa wuutu na leen albadru weer wa anhum ca ñoom demut fi rixaalihim mu des ca seen bagage ya di ko wattu ba mu demee
ba ñu demee nag te ñoom xamuñ ne li tax mu di leen teral yonent bi la ñu bàyyi fi yonent bi fa qaala mu wax leen moom labbe ba fad'uuhu woo leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba nekkagul yonent fa taxliifu desal ga ngeen ko desal ci bagage mu di ko wëpp ñëw lam yàqu mi du texe mu jubut benn waay jóg dem jël yonent bi indi ko fa qaama minhum fatan iyaahu muxtadinan wa qaa'ilan inna daa lu'mun ma alqasami moom ngeen def de fa qaama daal di jóg ca saasa minhum ca ñoom muy ñu àndoon ak Abu Talib fatan as cam kooku wax nañ ne Aaris la ibnu Abdul Muttalib muxtadinan muy aji lëng wala bokk iyaahu ci yonent bi xam nga nit koy lëng day fekk ngeen tolloo mais bu fekkee yaa ko sut nii nga koy defaale mooy ixtiraan moo tax Cheikh Al Hadj Malick verbe vocabulaire yi muy utiliser mufradaat yi muy def istimaal boo ko xoolee xam ne fala wa qaa'ilan muy aji wax moom labbe bi ne inna daa wér na ci ngi ne lii desal gi ngeen ko desal lu'mun ak mbon la maal qasami ànd ak ndëng ak siis rek moo tax ngeen wàcc ko bi mu ñëwee nag moom li taxoon muy def ñam wi bëggoon na am benn occasion pour mën a xool yonent bi Seydina Muhammad